asalaamaaleykum ñu ngi leen di ziare bu baax mbaa am ngeen jàmm tey jii nag dafa am lu ma bëgg a fàttali état Sénégal Bassirou Diomaye Faye monsieur Ousmane Sonko le premier ministre ak monsieur le président xam nga sénégalais dafa nekk koo xam ni ku tëxit la ci boppam koo xam ni boo ko mayee benn mu jël fukk boo ko mayee ñett mu jël juróom boo ko mayee 50 mu jël 100 ñi nga xam ni ay fonctionnaire lañu. fépp foo xam ni dañ fay nekk nit ñi di fa soxla lu mel ni préfecture yi lu mel ni hôpitaux yi lu mel ni bëri na daal foo xam ni nit ñi dañ fay soxla di fa dem tout le temps nga xam ni chaque jour nit ñaa nga fa di fa wut seen soxla foofu man dama seetlu ñi nga xam ni ñoom ñoo fay liggéeyee ma jël exemple ci lu mel ni hôpital boo fa demee ñi nga xam ni ñoo fay liggéeyee clients yi patients yi dañuy fajaru dikk fa di rang ba ay 9h ñi nga xam ni ñooy liggéey yi ñoo war a tàmbali liggéey bi pour gaawal ñooñu taxawaay bu metti boobu ci rang ñooñu 9h lañu xëy si. ñoom lan mooy ndey nit ñi di leen soxla 8h parce que dañoo rang 5h 6h ba heure boobu noonu lan mooy ndey ñoom mënuñoo dagg seen yitte yëpp di ko xëy si 8h pour dimbali nit ñi ci seen taxawaay boobu. parce que xam nga ni am na rang yu bëri yoo xam ni na fa nit ñi di sonne. ñàkk a teel a xëy gu waa ji ñàkk a teel a xëy si mooy gàllankoor lu bëree bëri wante nit ñi bu ñu rangoon rang bu méttee métti wante ñi nga xam ni ñoo war a gérer liggéey bi xëy si 8h dina wàññi ci coono bi aslëf parce que suñu teelee xëy ba pare respecté liggéey bi bàyyi yenn yëpp wax yu nga xam ne si bokkuñu ci loolu dina doxal liggéey bi nga xam ni boo rangee soo rangee doo fa sonn coono yenn coono yi gaaw jot li ngay jot dem doxi say soxla. waaye am na ñoo xam ni ñu fay sonne dañ fay sonn coono boo xam ni te loolu kese moo ko waral mooy ñi nga xam ne dañu war a xëy si 8h nekk seen kër yi wala ñuy nekk ci seen yitte bopp ba 9h te nit su fekkee da ngaa nekk fenn di fa liggéey ñu jël fa ngay liggéey moomatoo sa bopp saa bu heure bi nga xam ne si moom nga war lool ak bërëb boobu jotee moomatoo sa bopp bërëb boobu moo la moom la nga war a bàyyi yëpp yitte nga dem fa. moo tax yoon bi ngeen jël appareil pointage yi ma gis ñu tàmbali wala. ñu nekk ci phase test yooyu gën leen a xam ni lu am solo la ci Sénégal parce que ay tappalekat la ay képp koo jox poste day mel ni moom léegi dañ ko fal buur heure bu ko neex lay xëy heure bu ko neex lay wàcc bu nekkee sax ci biir liggéey ci biir bërëb bi muy liggéeyee nu ko neex lay def day wuyu téléphone di ñàkkal fayda client ñàkkal fayda ñi nga xam ni ñoom la war a jëflanteel yooyu yëpp da nga ko ciy gis waaye daal li ci ëpp solo moom mooy pointage bi moom na ngeen ko kut na ngeen fexe mu àgg fépp fu administration àgg nga xam ne si fonction publique moo nga fa na ngeen fexe mu àgg fa. parce que gars yi bëri nañ ay tappale goo xam ne si yéen a ma ko gën a xam parce que comme yéen a ngi pointage bi comme yéen a ngi koy tàmbalee xalaat lu am solo la ak boo dikkee ñu xam ba loolu am na solo de na ngeen ci jàpp bu baax a baax tappale la sénégalais man. foo ko fale du fa nekk ngir liggéey dafay nekk ngir yaakaar ne buur la ci kaw nit ña muy jëflanteel loolu nag lu war a dakk la ndi xëy si heure bi la mbir mi soxlaa heure bi mu la libéré nga wàcc soo wàccee nag nekk ci sa bopp waaye saa ba lu soxlaa moomatu sa bopp voilà loolu daal laa ne woon dinaa ci def ay dénonce parce que ëpp na ci Sénégal nit ñi dañuy rang bay bëgg a dee am na ñoo xam dañu fay yendu ba ngoon te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk a teel a xëy si gu ñu ñàkk a teel a xëy si bu ñu teeloon a xëy si dinañ gaaw ñi fa rangoon fajaru balaa ñeneen a dikk ñooñu daal di libéré wu xam nga loolu la mooy yoon parce que ki nga xam ne bàyyi ko na këram fajaru yow lan moo la tee bàyyi ko sa kër 8h yow soo fajarul tamit waaye te 8h yi nga xam ne si moom nga am lante ak bërëbu liggéeyukaay bi looy coppate ci 8h bi te nit ñi soxla la te yow moomoo sa bopp bërëb baa la moom nit ñi ña lay xaar ñoo la moom. lan mooy ndayu nga fay nekk di nelaw ba 9h wala ay 10h war nañ pointage su jàllee war nañoo képp koo xam tardé nga ñaari yoon wala benn yoon yoo xam ni yaa ko tey indiwoo ay explication yu leer ci kaw taabal ji ñu dàq la wuti kaneen xam ni yow liggéey yow da ngay tappale